boo yaakaaree ni moom la dal rek génn nga def nga noo xam ne ni groupe moo tax ma gis ci man sama doom ci xale bi baay bi gis nga bi mu koy denc ci moom ko gàddu ba ni mu koy dugalee ci kan mi di ko denc lépp mi ngi jooy ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة اللهم نجنا من النار اللهم أدخلنا الجنة اللهم إنا نسألك الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér soxna bintu Shukra di rakam yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal seen mbay si Mansour di ñaanal seen Mahi Niass di ñaanal xalifu Laayeen waaw Canaba waaw ñëpp képp umatul islam bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex yàlla yàggal leen suñu kanam waaye tamit dinañ di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu xalif Serigne Saliou Mbacké suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér waaw di ñaanal bu baax Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio Thioune yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ak ku ñu suivre nag ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex Yakhine TV nag tey si àjjuma ji tombeek le 19 décembre 2025 ñu ñëwoon fii si armeeru Baqiya di Thiès armeeru Baqiya gi Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin moo ko rëdd si 1918 ñu ñëwoon si àjjuma ji si suba si teggoog suñu jëwriñ muy seen Souleymane nekk si barab bi si ndigalu soxna Saybata ñu fas yéene waxtaane comme ni ñu koy defee saa su ne rek macha allah si sëg yi bi ñu ñëwee dugg si armeeru ndeysaan gis nit ñi di siyaar nit ñi ku nekk rek dem fa nga war a dem siyaare ñaanal ñu fi tëdd yàlla dolli leen yërmande ak fu waay tëdd seen Souleymane ñu ngi lay siyaar. waaw moom Yakhine ñu ngi la koy delloo ñu ngi lay delloo siyaar di nuyu mbokki jullit yëpp rek di nuyu mbokki taalib yëpp di jiital suñu nuyoo soxna Saybata Aydara di ñaan yàlla mu yàggal ko fi ak wér allahumma amiin di nuyu mbokki jullit yëpp rek waa ak mbokki taalib yëpp rek di la nuyu yow tamit maam Yakhine di la sant bu baax ci taxawaay bi tamit yàlla gën a dëgëral rek sa taxawaay allahumma amiin allahumma amiin macha allah comme ni ñuy def rek social bi ñuy def mooy ànd kook ñu nekk si barab yi ndax ñoom kat wax dëgg yàlla du fay bu ñu leen di jox chaque weer ñoom dañ fiy jaamoo yàlla lu seen wërsëg ñu jot si initiative bi ñu teg waa Yakhine TV maam jaayante
fépp fu sët nekk si réew mi rek ñu fexe ka fay sang ak ka fay wuti di xool di saytu wér ak ka fay gas ak yëpp ñu war la weer bu jot macha allah lu ñu am indil la ko. samedi bi passé lañ jóge Touba si Baye Sourou Diène seetaan ngeen ko si télé bi macha allah ñu yóbbul ko wàllu bindu weeram bi ñu tey nag defagul semaine nag suba lay def semaine incha allah tey si àjjuma ji ñu ñëw tamit si Sëñ Souleymane bett ko nag ndax du ñu ko waajal wax dëgg yàlla ñu indil ko xeetu ceeb dëwlin ak ay kotool pour ñu ñuy soxla si fii waaw donte sax sàkku ko si ñun waaye ñun la war moo tax nag ànd kook tamit waa groupe social taxaw ñu nekk si armeer yi te gis nañ seen taxawaay ak képp ku si def sa dërëm ak ku si deful sa dërëm yëpp ñu ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla defal leen tawfeex groupe baa ngi noonu li ko tax a jóg mooy taxaw ñu nekk si barab yi wallahi azim képp moo ko tax a jóg kon nag yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex bi ñu ñëwee indi xéewal yi nan la def ndeysaan. waaw maam Yaqin bi ñu ñëwee indi xéewal yi dafa ñu lu dul rek xam ni wax dëgg yàlla yëg nit def nit comme sa bopp mënta weesu lii bokk liggéey bii tamit mënta weesu lii kon ñun duñ def lu di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di ñaan yàlla gën a mottali seen yéene allahumma amiin ndax yéen kat jar ngeen a jàppale kon ku leen jàppale kat ñun la jàppale kon ñun ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax kat moom yàlla moom li muy def day bett toujours jaam bi rek mooy li ngeen def nii rek xam nañ ni lii yëpp yàlla la waaye nag bett nañu dañoo foogoon ni rek waaw bi ma wooyee pour ñëw fi ma yaakaar da ngay ñëw rek ñu bokk liggéey bi rek ak nga ñëw indi teraanga yi tamit vraiment bett nañu te ñu leen ci sant bu baax nag ñu leen ci gërëm bu baax allahumma yàlla fay leen allahumma amiin allahumma amiin macha allah wax dëgg yàlla ndeysaan ñu bëgg lu baax comme ni ma koy doxee di ko waxee rek ñoo si ànd ak man te jarul ñuy tudd tur waaye boo tuddee groupe social taxaw ñu nekk si armée di rek tudd nga ñëpp waaw ku nekk la nga sa def rek wala ku li dara jaati ni ma amee ku nekk la nga sa def rek sa jëf moo lay fekk si waaw moo tax nag ñun bëgg nañu def noonu ndax si weer bi jot dafa gënu ay ñaari social si suñu moyen waaye bëgg nañ ñu gën a yaatu waaw comme samedi bee dem nañ Touba si Baye Sourou Diène tey nag ñëwaat nañ si Souleymane fii Thiès muy Baqiya si Mathière Baqiya war nañ dem Daaru Salaam incha allah si semaine bii di ñëw fekk si yeneen suñu waajur yi nekk foofu di sang bi ma ñëwee sama xel dafa dugg si armée yi rek sama xel nekk si tout tànk buñ denc bërki démb te ma fekkee ko nga fekke ko nga xam ni tolloogul si at nekk jigéen waajuram bu góor nekk xamu fi kenn nekk ba Gàmbi waaw nekk fii ndeysaan bi ñuy ñëw sax moo kenn kese ñoo ànd fekk ñu taxaw fële di siyaare barab bi Sëñ Saaliw liggéey jël doomu aadama dugal ko bàmmeelam ñu fay taxaw mu fekk ñu fa biñ la waxee nga tu tànk bi lan la njëkk a def xale bi buñ ko indee waaw xam nga mbir mi moom dafa kéemaane ndax boo xoolee yow nga doon magum jëm yàlla bàyyi la fi jël gone goo xam ni gone gu tuuti la suñu borom jël kon yow da nga ci am njàngat goo xam ni njàngat bu rëy dina tiis ci xale bi ci yow dina tiis lool ci xale bi waaye nag da nga waaru ci yàlla ci bàyyi gi la fi bàyyi yow nekk ay ati at gone gi nag amagu fi sax at amaana suñu borom jël ko mu doon loo xam ne lu diis la ndax lu nekk rek natt ko ci sa bopp ku natt ci sa bopp rek dina am loo xam ci dayoo bi ngay gis ndax lii man dama cee natt sama doom ndax damay denc nag damay denc wax bis bu ne waaye denc bi bu lu ma denc rek su fekkoon ni li may denc ni may def yàlla du ma ko wàcceel kon amaana dana doy waar trop
doomu aadama yàlla dina ko yenn saa yi teg benn yan ba pare dem ba ci biir mu mel ni ku koo xaw a oyofalal tuuti waaye bu ñuy denc gone gi la ngay àndal ba dem ca kër ga bu fekkoon yàlla oyofal lu ci dara kon ku la gis rek dana xam ni kii kat am lu ne ci moom wala doo ko àttan sax ndax wax dëgg yàlla dem naa ba sama kër di ko wax sax samay soxna ndax dama koy xool ci sama doom gone gi dama ko natte ci sama doom ndax nag da ngay natt bu baax ci yow lépp lu mën a doon nattal ci sa bopp boo nattee ci sa bopp rek dana baax ndax yàlla dafa bëgg li nga fi nga teg sa bopp nga teg fa ñeneen ñi waaw li nga yéene sa bopp nga yéene ko mboolem jullit tiis bi nga xam ne tamit dafa dal sa mbokk jullit nga xool ko ci sa bopp nga natt ko ci sa bopp bu boobaa di nga ci mën a taxaw na nga ci war a taxawee te di nga ko mën a bokk ak moom waaye boo yaakaaree ni moom la dal rek génne nga def nga noo xam ne ni gënut moo tax ma gis ci man sama doom ci xale bi baay bi gis nga bi mu koy denc ci moom ko gàddu ba ni mu koy dugalee ci kan mi di ko denc lépp mi ngi jooy nga xam ni diis na diisaay boo xam ne ni métti na métti goo xam ni yàlla rek a sañ lii yàlla rek a mën lii ma dem xool ci sama doom ba wax ko samay soxna may leen gone gu toll nii joxoñ sama doom ne gone gu toll nii moom laa doon denc damay denc ay gone yu bari waaye nag mbir mi yàlla rek la ci mën a dimbali kenn attanu ko kon kenn ku ne bàyyil sa xel lii ay misaal la rek yàlla mi bàyyiwul tuut tànk duñu bàyyi ñun mag ñi tuut tànk bi li mu am ñun amuñu ko ñun amuñu ko tuut tànk li ñuy am ñun amuñu ko xale yi li ñuy am ñun amuñu ko ndax ñun ñi kenn ku ci ne leer na leer yàlla ni am na benn jéego boo xam bu la ci yàlla toppee du baax gone gi yàlla yi jël na gone yi dañoo set wecc ñoom tooñ ñu kenn ci àddina xamuñ dara ci àddina yàlla moo leen di indi ba nga am ci ñoom yaakaar rek ñu jëlaat yóbbu suñu borom nag lépp moom lu mu kenn ku ne xam ne ni li mu bind na ko ba noppi te li mu bind dem mooy am waaw ndax gone gi Gàmbi la dëkk moom ak baayam waaye li ko dugal ci ruq bi bañ denc fi doomam xam nga loolu kéemaanu yàlla la moo tax nag lii moom lu waay man ci gën a takkaat sa ndigg ci jaamu yàlla def ko nga xam ni kat jot na jaamu yàlla jot na lii xew ku ko doon gis di nga jaamu yàlla macha allah waaw lii xew kéemaan na lool sax kéemaan na lool si yàlla xet si biir gas bi maa ngi gis nga gas ba si yàgg sax nga daal di wax ni am na benn ëkk bu nekk si biir ndeysaan te neewantal nga ko pour mu tëdd si kii boobu nga daal di fexe ba dindi ëkk bi nan la def waaw dafa am nit ki suñu borom suufam moom kii na ko bu yàgg bind na suufam bu yàgg kenn ku ne bind na fa mu war a tëdd bu yàgg su amee ngàntal daanaka da nga koy xam da ngay xam ne doo mën a dem waaye su amul ngàntal da ngay mën a dem suñu borom da lay mel ni ku la roof doole joo xam ni day roof doole joo xam ni maanaam doole jooju ci ngay sukkandiku ba defar kër ga ndax day mel ni daanaka li nga xam ne moo war a am day mel ni yow ba nga koy def day mel ni ci ak xabtal ngay nekk moo tax bu ma gasee bu yàgg ma gis genn reen goo xam dafa traversé ci digg kër gi ma ne leen may leen ma dem seeti sémmiñ bi ci laa dem seeti sémmiñ bi ñëw suñu borom yombalal ma ko ma gor ko ci biir dindi ko kër gi daal di mën a nekk foofa ndax tamit lépp dafa doon ci ay tombe yoo xam ne ke man yéem na ma ndax ni ko fi dencee yëpp ay tegtal la nga ne gi këram géeg yëpp ay tegtal la waaw ndax xam nga ñun ñoom bi ñu duggee si armeer yi fekk ñun ñuy siyaare ñuy siyaare ñoom ñu seen ñu taxaw fële si ñu ne ñuy siyaare mais barab bi Sëñ Saaliw mujjee wutu fii te nit doomu aadama jël ko taxaw ko bàmmeelam léegi nag bi ñu ñëwee ndeysaan ñu daal di ñëw di siyaare rek mu seen ñu ñëw waaw bu ñu seenee ñëw nag si la xamul sax fi ñu koy def sax moom damaa gàddu peel bi rek ñëw waaw
man damaa ñëw rek damaa ñëw jëm ci yéen rek gàddu pelle bi ñëw c'est-à-dire doomu aadama ci jëm boppam wallaay laa wax ni même boo nekkoon ci atelier mécanicien ba boo xool doomu aadama daa war a xam ni moom yëf yi du neen atelier mécanicien boo fa newoon sax sa dugg génn googu du neen programme yi yàlla la dafa rawati nag ci barab yi suñu barab yi dafa rawati barab bi daf fii gën a feeñ waaw day gën a feeñ fii daf fii gën a feeñ doomu aadama dafa foor doomu aadama dafa màgg yàlla moo ko màggal moom laa gën a bëgg ci li ma bind kon doomu aadama dikkam ak demam yooyu du ay caaxaan nekki nañ ci kaw suuf du caaxaan doxam du caaxaan bu kenn xeeb ni kii tout tànk la wala dara non boo ko defee daanu nga doomu aadama la mag la ndaw la yooyu lépp tubaarkal la dëgg la waaw lu wér nga wax lu wér waaw di nga xamee ni dikk naa jël peel bi dikk da ngay mel ni koo xam ni dañu lay xappel ci fa mu war a tëdd doomu aadama bi fa mu war a tëdd ala kulli haal foofu nga tëdd fa ñoo ñëwee taxaw baa ngi toog fi ñu ko war a denc moom xamu fi dara waaw xamu fi dara amu fi place xamu fi dara dégg nga wax bi yéen a nga ca wet gënee taxaw man bu ma dikkee maa ngi taxaw daal di dafa wet fi ma war a gas damaa wëlbati ko rek waa gerte foofu commencé gas ba li ci war a am yëpp am ci dem ba mu bëgg mel ni ku bëgg a am gàllankoor waaye sunu borom joxe tegtal rek ñu bañ dindi la ca mais muy ëkk ga daal ci denc gone gi macha allah ndeysaan te mu ngi am ñaari seex yu mu dendal yoo xam ne ay seex lañu mu ngi am geneen gone goo xam ne tamit am na booy seet ay juróom-benni at moom tamit mooy dend ak moom dégg nga ñuy toffantal noonu nga xam ne mbir yi day doon mbir yoo xam ne mbir yu kéemaane lay doon ci diggante bii tamit ñu ko denc ci tamit diggante la boo xam ne tamit ci biir barab bi benn diggante gënu koo doon diggante ndax mbiri yàlla la du mbiri kenn ak mbiri suñu borom la dafa nekk nii rek yii yëpp nag suñu borom man dama jàpp ni yii yëpp rek macha allah waaw suñu borom da koy dogal ci suñu biir ngir dimbali ñu macha allah lépp day suñu mbirum suñu borom ndax tu tànk bi moom tey bi nga duggee si armée yi la ma daloon si malien yi juróom malien yi defoon soog nii di leen fii loolu moo ma dal si moom ndeysaan tamit dal ma fépp saa boo duggee si armée yi rek da ngay delluwaat si yàlla sa xel xamaat ni àdduna daal dara jaru fi dara yenn daw yi ak yenn soxor yi yenn rëy lu yenn defante lu bon yi yenn iñaanante yi xaju fi quoi ndax boo xoolee tey ji ñu fi tëdd ñëpp ku nekk rek suñu biir lañ nekkoon bàyyi seen kër yi bàyyi seen njaboot yi bàyyi seen lépp ñëw fi tëdd te fi ñu tëdd ala kulli xaal doot ñu fi jugeeti mukk léegi doomu aadama moom bu xamee loolu est ce que moom warul defaraat toogaayam waaw doomu aadama maam yàqeen ndax da ngay gis koo xam ne fii tey ak nga xëy mu nelaw ak fa mu dëkk ak fa mu jógee ñu def fa ab lig sax ak nañ defaree kër ga ba kër ga rafet nga gis nañ ko fa jëlee génn ko mais man suñ ko indee fii ba waajal ko ba denc ko bañ nit ñi tax mbooloo mi taxaw ñu def ñaan ba mbooloo mi di wane ginnaaw di génn nag di dem di ma bàyyi ak moom nag ma taxaw di xool nag bàmmeelam bi moom mu bees tàq léegi lañ ko fi def ak fa mu jógee ak kamu doon ak la mu yoroon dégg nga wax bi bu doomu aadama yi di dem nag bu doomu aadama yi di ma woon ginnaaw di dem man maa fi des ci laay taxaw di leen xool nag bu dencee bàyyi dem ci laay taxaw di leen xool nag ci laa naan nag xoolal nag mu ngi nii nag gis nga nag dem ñu ngi dem gis dañuy yàkkamtee dem sax waaw tubaarkàlla dégg nga ñu nga des fi ni cundum nag ci bàmmeel bi nag léegi desoo fi lu dul nag say jëf yi nga xam ni moom nga doon jëf nag desee woo fi lu dul say jëf moom nga fi desee kon ngalla booy dund seetal ñi ngay jëf waaw xoolal ñi ngay jëf ndax bis ñu ñëw sa doom sa soxna sa borom kër sa lu mu doon ci yow lu mu la jege-jege sa sëriñ sa lépp fii dalay wan ginnaaw dem mu des fi yow ak sa jëf kon booy dund xoolal li ngay def macha allah waaw macha allah dafa si sa biir wax dafa am lu ma jàngal ndax samedi bi paas dama dem Touba suñu benn jigéen waajuram tawat
may dem Thiéyène màggal Thiéyène bi ñuy demee ma ni bi may ñibbisee si laay ñëw seet si maire bi dafa tawat damaa agsi Touba ba pare ma woo ko téléphone ni ko maa ngi nii Touba maa ngi ñëw seet si maire bi mu ma maire bi day si suba ba léegi deful dara ma daal di ñëw fekk maire bi wàcc ñëw xool ko dugg si néeg bi xool ko fekk maire bi wàcc bu yàgg maanaam dama doon ko seet si far ndakate wàcc na ñun ñoo ko fa téye wallahi asi ñu nekk si kër ga ba mag njaboot gi mooy ñi kilifa yi ñëw ba ay 18 heures timis man maa ko dugal bàmmeelam wallahi azim maanaam ma jàngaat si kon ba may programmé pour seet si ko sunu borom kon moom programmé ne su ma ñëwee tey jii maa koy dugal bàmmeelam wallahi azim di ko jaale doomam ji muy Kumba Fay nekkoon suñu kër Dakar di ko jaale képp koo xam ne rek njaboote na la waaw tamit beneen jàngat bi may amaat rek si doomu aadama maanaam dama naan doomu aadama si dundam maanaam yàggul ndax sa programme ngay teg te sa programme lu mu rëy programme yàlla moo ko jiitu si yow ndax ku dee rek bàyyi mbëbët ndax da ngay nekk bitim réew nga dëkk lu ne pour dem yàlla ni yow fa ngay bàyyeekoo ñu lijjantiwaat ay papier lijjantiwaat sa koor indi la denc la si sa réew yaa ngi dégg maanaam noonu te booy dem yow xalaatu woon ba ngay dem di yóbbu say valise jàppoo woon ni yow booy ñëw si kees dañ lay dugal kon moo tax doomu aadama fépp fu mu mënti dem ak fu mu mënti nekk rek jàppal ni bis dina ñëw du mënal boppam dara bis dina ñëw ñu takk ko ba mu dëgër bis dina ñëw ñu jaget ko jébbal ko boromam wan ko ginnaaw dem kon léegi li lay dimbali mooy nga fexe ba say jëf njëkk si doomu aadama li yonent bi salaay salaam yàlla taggee ko yooyu nekk laa xuluqin haziim jikko ju rafet nga fexee jaayante ko si sa jëmm yéene ñëpp jàmm ku la yéene jàmm nga yéene ko jàmm ku la yéenewul jàmm nga yéene ko jàmm ba pare yàqante bi am mooy nga waxal nit ki loo xam ne da lay leer ni defu ko même sa doomu aadama bu fekkee dafa def ndaka su dul noonu sax yow suturaal ko ndax doomu aadama day bëgg di xaawi sutura doomu aadama te bëggul yàlla xaawi sutura te yàlla moo ñu njëkk a suturaal ndax fekkoon ku def rek mu rey la wala nga def mu weer la kon boobaa àdduna kon ñu bari dinañ weeru boobaa àdduna ñu bari na am na ko loo xam ne moom ñu naan wét gërë wétal ko am na koo xam ne yow si jëmmi bopp yow boo xoolee rek am nga koo xam ne yaa ngi koy def te neexul suñu borom te bëggoon ñëpp xamal na ko waaye lan la nit ñi doomu aadama di ñëw di def lu baax wala muy wax lu baax wala muy dugg fu baax su lu mënti doon rek yow nga ni kii loolu du ko fi amee fexe fa ba yàq deram wala nga yàq waxal ko loo xam ne lu ñaaw lay doon ba ku ko gis xeeb la moo tax doomu aadama dañ ko boo déggee turam ñu ni diw de boo xamul boo ko xamalee baax wax ko mais boo ko xamalee leneen maanu sax ndax ëllëg moo tax te ku nekk ku bëgg ñu suturaal la fexeel di suturaal doomu aadama ba pare soxorante yi nekk si kër yi mooy defante lu bon waxante lu ñaaw jëflante lu ñaaw ba pare nga bokk ak nit ndey ak bàyyi doo ko yéene jàmm xam nga wala nga nekk ak nit ki muy avancé nga ni lii du dem yooyu yëpp amul solo boo nekkee si armée yi nga xam ne bii amul solo wallahi azim amul solo kon di wax mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi nañ fexee defar suñu jëm yi defar suñu jukko yi te yéenante lu baax lu waay am wërsëgam la si àdduna lu waay ñàkk nga xam ne loolu ko suñu borom jagleel beneen bi tamit mooy nit bu génnee àdduna damay wax ni buñ koy waajal day yàgg te doomu aadama bu ko xasee ba suñu borom moom ko lu gën a gaaw si moom nga jébbal ko boromam ndax yàlla moo la koy gën a soxla malaaka yërmande yi ñoo la koy gën a soxla waaye da ngay gis nit génn àdduna ñu daal di koy teg si penku jumaa ji ñëpp ñëw ku nekk di bëgg a wax da ngay gis sax da ngay dem am na ñoo xam ne dañ leen di lox mais da ngay gis koo xam ni mag la mënul taxawaay bu yàgg wala koo xam ne dafa tawat mënul taxawaay nga téye ko fa lu tolloo waxtu mën na jékki-jékki sa daanu wala mu jékki-jékki am ay gàllankoor kon nit ñi nañuy bàyyi xel ni bu dara amee muy néew am bu xasee ba kii loo koy seedeel ginnaaw bu ko kenn mbokkam seedelee wala si sëriñam wala ku mënti doon bu ko kenn nit seedelee nañ ko ñaanal buñ ko ñaanalee ba jébee ko borom boo leen ñibbee kër ga nag lu sa waay da wax mën nga ko fa wax ndax loolu rek moom mooy ci waaye taxawaay yi lii ni taxawal léegi si jàkke yi wala feneen ak feneen nañ koy moytu ndax kilifa yi ñuy gis ku si wàcc liggéey lu mu gën a gaaw nañ lay denc li ñuy def nag dañ koy def feneen waaw loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax beneen bi tamit yow mi nekk si armée yi si yëg-yëg bi ngay am si boo génn nit bu génnee àdduna nga gasal ko ba pare ndax doo toog rek def prise de conscience nga ni man
bàmmeel yi macha allah ay at ñu si ëpp ñu tëdd fii seen bàmmeel seen kër maa ko defar léegi nag loolu du lay travailler ngay toog mu lay travailler maanaam mu lay toog mu lay yóbbu fu sori daal. loolu moom maam yàqin maa la ko doon wax léegi samay biir wax sax gis nga loolu ni muy benn bu ci ne ni muy def maanaam benn bu ci ne ni muy def bu fekkoon ni yàlla woyofalu ko at kenn attunu ko nit ko ànd ak xelam attunu ko nit ko ànd ak xelam attunu di defari bàmmeel di dem yàlla moo lay woyofalal ndax ki nga defaral kër am loo ci jëlee am loo ci yëg am loo ci gis nga ànd ak loolu ci bisu lëmb bi nga xam ne maanaam ci la yàlla defee dogal boobu nga ànd ak moom lu toll ak ñetti fan di ko xalaat yaay jékki-jékki ci ñeenteelu fan bi suñu borom di ko oyofal di oyofalal dayo boobu dayo bi mu la dénkoon noonu lam la ci liggéeyloo yàlla di oyofal ba mu oyof ci yow keneen ñëwaat ba keneen ñëwaat ak ñëwaat ak beneen melokaanam baat ak beneen mbiri boppam baat nga jële ci booba liggéey ca na nga ca war a liggéeyee booba yi tamit am lu mu def ci yow loo mën a wax ak loo mënul wax dégg nga suñu borom mooy demaat bu mu yàgg mu woyofalal la loolu mais dama ni man li ma natt man ci sama jëmm ji man leer na ma leer yàlla ni bu dul ndimbalu yàlla lii may liggéey mënuma ko xajul sama bopp à 10 xajul sama bopp ndax benn rek dina ma ci jàppin boo xam ni ba mën nañ maa laaj lan la fekk looloo ma jàpp suñu borom mooy dem ni yàgg nag mu woyofal ko dinaa ci yëg sama yaram kenn ku nekk ak la ngay yëg ci liggéey ba nga def ba nga ci def yàlla rek tiim dégg nga kon lii attan moom amu ci attanu ko waaw léegi li may laajte waat mooy comme ngay gas kër jékki-jékki fekk fan maanaam loo xam ne dañuy mel ni bàmmeel la boo xam ne kii yëguñ ko ndax koroog bi ñuy defar ñu gis ay mbuus yu si nekk te mbuus yu seey mais am na ñoo xam ne seen bàmmeel moom day seey day raaf day dem am na ñoo xam ne du dem ndax day am jàllankoor yooyu ndax yow booy gas damay seetlu macha allah am na ñoo xam ne gas dañuy am ñu leen accompagner ñu ànd ak ñoom ñu ngi koy ji mais yow da ngay ñëw rek macha allah daal waaw nekk si léegi ndax yooyu ak wéetaay boobu yow kase nga nekk fa ndax mosoo gis lu la jaaxal ngay gas bàmmeel gis lu la jaaxal loolu daal. waaw ñun maam yàqin bu ñu sañoon ma am sutura dafa am ñun bu ñu sañoon sax dañu mën a ñàkk rek yenn saa yi waaye ñun bu ñu sañoon bu ñuy defar kër sax maanaam kenn du fa ne ndax yenn saa yi dañuy gis loo xam ni ñun ñu yàlla dox liggéey boobu ñun ñooy bëgg a def loolu rek suñu diggante yàlla daal di bàyyi noonu ndax moom mbir yi moo demee noonu waaw faaw sutura am ci dégg nga wax bi mënoo ne damay gasi kër te doo dajeeg lu lay jaaxal li nga dajeeg yu la jaaxal yoo xam ni doo gis ku ko gis dégg nga wax bi ci sutura ndax doomu aadama moo mel noonu doomu aadama moo kéemaane fu ñuy denc doomu aadama kéemtaan gu nekk nga fa dégg nga wax bi lu ñu mën a wax ak lu ñu mën ta wax waaye yéen kéemtaan rek moo loo xam ne mën nga koo leeral waaw xam nga doomu aadama moom doy waar goo xam ne dafa am loo xam ni ni ñu ci mën a waxee rek lu ci bari mooy moo doomu aadama bi daal li ñu mën a li nga xam ne mën nañ ko wax rek mooy doomu aadama bi buy dund daal na bàyyi xelam ni bu baax dana ko defal sutura lool sax ci fa mu tëdd bu fa doon def téeméeri at it suñu borom mën na ko faa defal sutura lool sax yàlla xam ne day kër yi du noonu waaw kër yi moom yàqin du noonu képp koo xam ni mi ngi def liggéey bii may wax liggéey bi ma ne képp ku ci ne di ko def dafa am lu mu la mën a wax ak lu mu la mënta wax te it am na loo xam ne bu sañoon moom rek mooy wéet def ko daal di jàpp ci kii ndax sutura la laaj kon doomu aadama moo war a njëkk a suturaal boppam nag ci ko am ndax yàlla suturaal sax bu ñu njëkk a defal mooy nga génn àdduna sax ni ñun la làkku ñu la rukki ñu gi lay suturaal daal day wutal bàmmeel di la siyaar jox la ay worma ak noo mënti mel
waaw xanaa lenn rek la suñu borom di tere ñu kii ko muy yàlla na si yàlla musal mooy ay borom ñaari tur ñu koy bañ di ko si ay armée rek yooyu wala nga def loo xam ne suñu borom kii ko waaye dégg doomu aadama saa bu génnee àdduna buñ koy denc dañ koy wormaal lu ñuy dencee ñëpp ñoo bokk lu ñu yem juróom-ñaari perkaar lañ lay defal parfum la jébbal la suñu borom takk la defal la sàng la suturaal la ñaanal la tamit ak njéggal suñu borom waaw allahumma yaxfiruhu warham ñaanal la suñu borom jéggal la kon nag doomu aadama kon moom yàlla suturaal na yàlla wàccoog naa ak moom waaw ñoo dem ci sax dem na ba ci nga xam ne yow mi nga xam ne ab gaskat nga ci wàllu barab yi lu ci bari sa peel bi dañ ciy bàyyi xel bu baax jaa ngi gas waaye da ngay bàyyi xel mooy bàyyi xel ci peel bi waaw da ngay bàyyi xel ndax mën ngaa gaañ ci biir suuf dara mën ngaa déyeeg dara gaañ ko moo tax toujours rek yow mi ci barab yi di gas il faut que tamit du ci bari da ngay bàyyi xel yenn saa yi boo duggee ci yenn xat-xat yi rek il faut nga bàyyi xel tamit bu baax yenn saa yi sax suñu doom day defal sax da ngay gas tuuti rek jékki-jékki mel ni dañ la defal ndànk kon fee nag ngay def ndànk di làmbaale ndax mosoo gas ba pare jékki-jékki gis gaañ dara maanaam dëgg waaw da ngay mën nga gas ba mu yàgg nga jékki-jékki maytu man ngaa dem mu yàgg nga maytu yenn saa nga defar ba mu yàgg nga maytu am na yow loo gis yow doo wax kenn dara nga maytu daal di am na defee kër gi ba nga xam ni danañ mën a denc nii te duñ joteeg lee dara yooyu yëpp day am ndeysaan waaw dëgg la parce que doomu aadama moom doy na kéemaan moom doy na kéemaan waaw ma ni ñàkk li mu mettee ndax doomu aadama yi nga ñàkk koo xam ne sa àdduna dootoo ko gisati mukk sa àdduna waaw dootoo ko musati gisati sa àdduna waaw man dama dal waaw dalati ma te ku nekk la dal koo xam ni yow saa boo ko xalaatee rek dalay soññaat si góorgóorlu ñàkk daa metti waaw metti la waaw ñàkk moom moo tax léegi-léegi ma ne bu sa dëkkandoo wala sa dara wala doomu aadama rek boo xam ne yow xamoo ko xamaanoo ko waaye gis nga ni rek kii làqul te gisoo ci sa bopp gis ci sa bopp boo ci gisul sa bopp rek wéer nga il faut nga gis sa bopp koo gis ni faatu na gis ci sa bopp doomu aadama yi ci bu njëkk bu ñuy dox sax bi nga xam ne ñu ngi dox te doo xewul rek koo gis war ngaa gis sa bopp ci moom ba jox ko cër wi nga ko war a jox lu baax loo mën a def ci moom nga def ko ci moom war maal ko bul jëkk safaan mu ko jëm ci moom ndax loolu yëpp day wàññeekuwaat jëmaat ci yow te doomu aadama diggante boobu muy toll yi tamit ba ñu war ko di denc ak yooyu yëpp yow bisa ngi ñëw diggante boobu dañ ci toll kon boo gisee ko ci toll taxawu ko na nga ko war a taxawoo ci sa xol sa digganteeg yàlla ba bu ëllëgee daan la delloo la macha allah xam naa émission bi fii lañ koy yamale ndax soñña la rek boo xam ne mënul ñàkk si doomu aadama yi ndax waa bitim réew ak waa réew mi ñëpp ñu ngi rafetlu émission bi te ku ko seetaan rek da ngay soññaat sa jëmm bi man bi ma si dolliwaat rek mooy dëj jamono ji dëj li ñuy mel day mel ni maam da ngay gis dëj sa day mel ni du dëj ndax yàlla ma yàlla baal puukare bi bari na dañ ko wàññi maanaam yenn yu bare maam ki dem aji dem bi soxlawu ko waaw ndax des fois da ngay gis am na dëj yoo xam ne soo fa demee wallahi azim da ngay gis ku gaañu lay liñ ko jaale woon yëpp dina ko defaat si dëj bi maanaam su ma ko waxee maanaam da ngay gis gan yoo xam ne suñu nekkee si dëj dinañ fa def ay fan ngay toog guddeeg bëccëg te li ëpp solo boo gisee diine lislaam sant ni buñ ko xasee ba denc ba jàpp bisu sarax si nañ ko ñaanal nit sa denc nañ ko tey saraxal ko tey defal ko lépp tey yemale lépp tey ku nekk la parce que yàgg boobu nga fay yàgg di nga dem ba wax loo xam ne sax waroo koo wax si aji dem ji wala nga wax loo xam ne suñu borom neexu ko mooy nga nekk si dëj bi wax say programme bu bopp wala ngay jëw wala ngay wax say fi àdduna yoo xam ne soxlawu ko li ëpp solo nit bu génnee àdduna boo ko jaalee def li ngay def mën nga yeeweeku dem sa la nga nekkoon nga nekk sa ba pare saa su ne sa xel bu nekkee si moom nga ñaanal ko boo ko waree génne sarax nga saraxe ko waaye léegi dëj moom beneen affaire la ngénte sax yàlla ma yàlla baal sax moo ko tene si bu si gis-gis
waaw loolu moom maam yàq li nga wax dëgg la ndax man dama see jàngat ni sax yow yaa ngi ci wutal sa bopp àq yoo xam ne kenn mënu ko wax ndax bisu jàmbur la du sa bis. waaw. bisu jàmbur. bu ko def sa bis. ba tax loolu la neex rek nga def ko fa. te yéen yi tamit yéen yi ñàkk gis sa bopp la. ndax nit ki nga xam ne nelaw na. ñu indi ko fii denc ko fii mu ni selaw. yéen ngeen dem fii di coow ni fu jeex foofa. waaw. ñu ne ngeen dajale ko fa. waaw te moom ngeen indi ko fii mu ni selaw. waaw moom ci ndeysaan. dañu jël suuf si yéen ñu gasu kàmb mu ko jël suuf si sëpp ko ba mu diis gàll ci kawam. dégg nga. ngeen daal di ko wële dem da war a dem ci kër ga ne indi fa coow loo xam ne kenn mënu ko wax. da ngay gis ñu dëj yoo xam ne sax da ay coow day am si xeex ak xulóog yooyu day am si. indi fa loo xam ne ni. parce que man soo gisee ma sañ a wax lii may wax ni. ndax fii. dañ fi indi nit yenn saa denc ko fi. bu ko dencee ba noppi ndax def nañ ko fi am naa ko fi ay cas daal. yoo xam ne dañ fi denc ba pare. amaana ma fàtte kayit bi ci seen loxo. muy permis d'inhumer boobu ñu xam ne. waaw yenn saa dama koy fàtte. ndax dañ ma koy ni dañ la ko jox xaaral wala nangam ba ci diggante boobu ma fàtte ko. su ma ko fàtte nag bu ñu demee ba dem. ma xam ne ñu ngi dëkk telle place. ma déplacé wu fii dem foofu pour laaj leen ko. su ma fa demee bu fa mu ne cëpp ca dëj ba li may gis. day mel ni ñoom ñoo ko indi woon. dama naan déedéet. dama naan kii nag moom ñu ngi ko denc mais fee. waaw la ma gis yëpp. ñii moom xoolal ni ñuy doxee fi mu ne nii. waaw. fexe ma laaj sama loolu man li ma fa indi man daal di wàññeeku dem. jàng am fa njàngat moo xam ni. mënu ma ko wax. wallaay ndeysaan. nit ñi fi ne nii. façon waxtaan yi nga xam ne war nañ ko waxtaan ñu koy waxtaan nii. xëy na am na ñoo xam ne nekkuñ ci barab yu mel nii waaye man xam nga man kenn mënu ma di sama mbokk nelaw wala dara nga may indil leneen ma topp la ca. du ma ko def ndax man yaa am loo xam yeewu naa ci. nit ñi nag dañoo war a yeewu. xam ni àddina du kër. te nit ki bu wàccee liggéey dafa am àq boo ko yoral rek boo xam ne bul bàyyi ba nit ki génn àddina ngay doog a di jóg. naan damay jaxal ak dama koy dimbali ji lii dama koy defal lii. ginnaaw bi ñuy dund. soo gisee li ñuy waxtaan yëpp fii. génnuñu tey armeer yi. génnuñu nit ku génn àddina. génnuñu. nga war a taxawaay bi. waaw balaa ngaa dem sa taxawaay. dégg nga génnuñu foofu ba tey. xam nga ni malade yi ñi nga wax boo demee ci hôpital. am na ñoo xam ne ñi ngi war a jënd ordonnance nangam. te yoruñu ko. dégg nga wax bi te dëkk bi naqari na. ba ñu dugg ci doomu aadama yi nga xam ni dañoo mën a dimbali nit ñu ngi tëdd ci hôpital dimbali ko. dimbaleel ki nekk ci sa biir kër ki nga xam ne nii aajo. tawat na hôpital te mënu dem hôpital. dimbaleel ki nga xam day nekk ci da ngay gis sax ku nekk ci biir kër gi doon jàmbaar joo xam ne mën naa liggéey waaye dépense bi sax problème la ci moom. kon dimbali ko te yàlla tax. yow mi nga xam ni. da ngay am sa alal yaakaar ni ci àddina bi da nga fi nekk di ko fi jal. sa waay seetaatal li ngay def. te bàyyi sa mbokk jullit yi nga xam ni da ngaa war a am noo defanteeg ñoom. loolu deful bàyyi xel lool nag ak góorgóorlu mooy bàyyi xel bàmmeel. fii gisoo fi kenn ku fi mën a indi dara. lépp loo fi mën a jal da nga ko fi bàyyi. li nga doon defal julliti yàlla yi ci yu baax di leen dimbali ci ordonnance yi. di dimbali ñi nga xam ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. di maanu. mooy dimbali nit ñi ci bàmmeel yi. nit ñi jàmm. loolu mooy dimbali nit ñi fii ci bàmmeel yi. dëgg la de. nañu bàyyi xel bàmmeel bu baax a baax ñun. nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp nañ bàyyi xel bàmmeel. waaw bàmmeel mooy na nga mel rek. mooy na nga mel. nañu bàyyi xel bàmmeel yi. waaw na nga mel fii kat. nit bi fi ne ci kaw suuf. baax a baax ba bis mu faatu. man nii li may wax. kenn du ci seede ku dul yàlla. yàlla rek mooy suñu avocat bu mag. mooy sama seede man ci li may wax. misaal dikk ci man boo xam ne day woon ni kii ñëw fii ku baax la. waaw ndax da ngay gis am na ñoo xam seen dañ leen de si seen dund bu ñu génnee àdduna maanaam si lañu gën a xam ne ñoom ñooy ñan seen bis. waaw seen denc rek day feeñ. nga ci ay façon yu bari. ci ay anam yu neex yàlla bu ko neexee sax mu yónni nit. ci man. nga xam ne bis. dama naan tey loolu malaaka la rek. soo ñëw wax ak man. xam nga kii di ñëw fii. nañ ko teeru ku baax la dégg nga ñu mes dem yoonam. am na ci yoo xam ni boo xëyee
ngay mel ni ku nekk si travaux forcés di teeru gan gi ba mu ñëw nga door a xam ne yow gan gi nga doon teeru bu ko defee nit ñi ci jëmi boppam mbokk ya wala nit ñi dëkkandoo ñooy wax ni kii de nii la nekkee woon kii nii la meloon nga xam ne kon kii ku baax la woon moo tax mu am lii dégg nga wax bee da nga wax ni kii daan na dimbali nit ñi kii daan na dimbali ñu nekk hôpital kii daan na def nii kii daan na def nii njabootam nii la leen téye woon kii daal dëkkandoo yi yëpp gërëm ko sant ko jumaa ja ñu ni jumaa ja gis ne ko moom jàmbaar dafa woon moom daawul tardé waxtu daan jullit ko daan jaamu yàlla nga gis ni ñooy seede ba nga xam ne kon kii lii tax mu mel nga am ci yëg-yëg bii lii tax mu mel nii waaw dëgg la waaw dëgg la lu mat a bàyyi xel la mat a bàyyi xel la macha allah dundum bi lu mat a bàyyi xel waaw fa nga waxee nag déggee naa fa te yomb na déggee waaw nit doomu aadama boo génnee àdduna xam nga ka la war a sang doo amaana mën nga ko doo ko xam sa àdduna doo ko xam mosu doo ko xam kay war a gas sa bàmme tamit doo ko xam léegi lan la yàlla di la booleel si yërmande bay teel a wàcc te wàcceel la wàccuwaay yi nga war a am si sa bis bi nga dëddoo mooy si la war a préparer moom anam ba mu koy taxawee ka lay sang anam ba mu lay sangee ka lay war a jébbal boroomam ba si sa nit mën nga koo jege lool fekk doo ko mën nga ko bañ a dugal xam nga dafa am na ñoo xam ne naan ñu ko gën a jege ñoo koy dugal te loolu lañ teg waaye da ngay gis ñoo xam ne barke si maam Cheikh Rafal barki dem dugal naa meer ba melam wallahi asi benn meer kooku xalaatu woon sama àdduna dégg nga te pourtant ay doom nga fa waaye buñ duggee at day gis si ñoom pour ñu dugal seen doom seen waajur parce que ku nekk rek suñu borom la mu programmé si yow li kat lii nga war a am lii lan la war a taxawoo mais li lay may loolu mooy yërmande ja nga am sa digganteeg doomu aadama yi yërmande ak taxawaay ba ngay am waaye nag àdduna nag soo si taxaw ngir puukare jàppal ni doo dem fenn di defal nit ki ngir puukare nii wallahi azim doo dem fenn ndax damay gis ni man gis naa ay malade hôpital ñoo xam ne barke Cheikhul Khadim bis bi ñu génnee àdduna oto yi façon oto yi wàcc seen kër ak façon nit yu am alal bu nee la ñii seen i mbokk lañ da nga naan ma déedéet te pourtant kooku noonu dañ ko digal ordonnance 25 000 muy ka mu àndal muy xaan-xaani nan lay def ba lijjanti ko te bis bu génnee àdduna lu mu gën a gaaw balaa dara di kii dinañ fa régler lu ëpp 700 000 wala 1 million jëli si nag ak li si war yëpp te kooku 25 000 mooy problème am si faju parce que foofa day am lu jaam ñi porté ci bu ñu tollee ci niveau boobu day am lu jaam ñi porté lu jaam ñi porté yenn saa yi dafa nekk ci mën naa cee wax ñaari anam yoo xam ne dañ ko ciy porté mooy yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne nag duñ ciy bëgg a wane seen bopp ci wàllu ngistal dégg nga waaye yenn saa yi nag da ngay gis ni nag foofu jaam bi nag day tiit la nga xam ni ndax moom mu ngi àndoon ak diw nekkoon ci tawat di diree ko ndànk di dem ak a ñëw ngay dégg ay ordonnance am nga tànkam lu ban koo kii dafa ne maanaam waroo koo jënd rek yu mel noonu ba yàlla def dogal ci moom mu faatu bu yàlla dafay dogal ci moom ci beneen partie bi ma wax boromam mën naa tiit ba la mu bañoon a def nag mu koy def fekk c'est trop tard parce que nit ki boo ko waree defal taxawu ko ci wàllu ordonnance te yaa ngi ko am maanaam dimbali woo ko ba mu faatu nag nga daal di jug ne daal di ñu ne nag lañ ko war a wutal nga daal di jug làmb ñuy jënd nag yow xam nga ne li nga def xam nga ne def nga njaaxum wallaay dëgg la ndax ba muy dund dimbali woo ko nga bàyyi mu faatu nga dem wallaay da nga koy jënd nag ndax te ba pare nag da ngay xaar ñuy wax sax ñu ni diw day indi na fi nangam si mbooloo mooy gisal bi day ñëw diw day indi nañ fi di ko indi de diw moo ko dëjal te damay rus ñu diw moo dëjal diw moo dëjal la war sa dëj bi yëpp maa koy def nga engagé ko te pourtant ba mu tawatee ba mu nekkee si jafe-jafe amoo benn responsable boo ko jël loolu nag buñ koy wax waxuñu ko pour kii mais ñi koy def nañ bàyyi xel ni maanaam àdduna émission bi li ko tax a jóg mooy ñuy bàyyi xel yu mel noonu doomu aadama suy dund moom taxawum la gën a soxla te donte soxla na bu génn faatoo ndax bu génne faatoo moom loolu moom force la boo génnoon àdduna bitim réew sax say mbokk nekk na fa kenn nekk fa sax doomu aadama yàlla moo ko may garaat googu foo mënti génne àdduna dina la taxaw foo mënti génne àdduna moom doomu aadama yi bu ñu xamee ni kii da ngaa faatu fii ñaata néew la ñuy jël hôpital régional ay inconnu di leen dajaleel lijjanti leen ñu leen di dencee fii indi leen fi ak yeneen ak feneen ak feneen te xamuñu ne doomu aadama fu mu faatoo yàlla dina def ñu koy taxaw moom waaye kon nag biy dund ñu ko jege ak ñu ko ëpp ñoo xam ni tamit xam nañ ko nañ koy jàppale rek moo gën a am solo waaye yàlla da ciy natt dañ ciy natt rek ci yooyu yëpp yàlla dañ ciy natt rek dañuy natt ci suñu biir
natt boobu yàlla dañu natt suñu biir ñun nañu xam loolu ba ñu góorgóorlu ci di ci def lu baax macha allah buñ ko deful leneen lu waay def lu dul def te yàlla tax boo ko da ngay perte loolu yëpp da nga koy perte da ngay perte wallaay dëgg la li ngay def te defoo ko te yàlla tax da nga koy perte amul njëriñ damaa ne ñun nañ yeewu ñu def te yàlla tax alhamdulilah macha allah def te yàlla tax moo ëpp lépp solo sinon dañuy perte rek waaw da ngay perte yàlla nag lu mu bëgg a weer na weer ko waaw waaye nag booy def defal te yàlla tax rek bul def pour ñu gis la nañ góorgóorlu adduna bi dañ ko day jeex waaw te xoolal fii ni mu mel moo lay fii ni mu mel moo lay wan ni doomu aadama moom daa war a yeewu waaw dóor wax bi xoolal fi mu toog déggoo leen benn instant ñu di noppi leen waaw gàmb gi ni mu mel ak ni mu wéetee tekk la ni mu ne woon dégg nga te doomu aadama yi tolluwaay bi léegi coow li nañ waxal ci dëgg amul solo de dañu lay suul fii dañu lay dem bàyyi la fii wan la ginnaaw nekk sa lan loolu lañ la mënal dem ci leneen macha allah jërëjëf Seydina kon foog ñu bàyyi xel bu baax macha allah kon nag fii la ñuy tàggatoo di yëgle ñetti yëgle yoo xam ni muy ay bisub cant ñu njëkkee ko rek si le 24 décembre incha allahu rabbi muy seen Seexuna Fall mu seen Modou Ablaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy woote fii si Thiès si R100 di si woo ñëpp si barke Cheikhul Khadim beneen bi tamit le 29 janvier mu tombeek màggalu Poroxaan soxna Jeyla nekk fee sa Gambi waa Daara Birkama di si woo ñëpp si dal ba fee sa Poroxaan xam naa affiche bi nañ leen di gis noonu beneen bi tamit seen Abo Mbacke mu seen Modou Aïcha mu seen Baara Xaadim Rasul moom tamit fële Touba Diak nekk sa Fatick si kàttanu suñu borom mu tombeek samedi le 14 février 2026 si kàttanu yàlla mi ngi si woo ñëpp seen Abo Mbacke mu seen Modou Aïcha mu seen Baara Xaadim Rasul ñu ngi woo ñëpp si bisam boobu ndax bis la boo xam ne wax dëgg yàlla bisu cant la sant yàlla la fee sa Fatick Touba Diak di si woo mbokku taalibe yëpp si kàttanu suñu borom di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex même le 10 sa incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom fee si Daaru Marnaan tamit ñu ngi si waa Touba Fetto waa kër waa Touba waa Fetto fee sa Daaru Muxti Daaru Marnaan fee sa Daaru Marnaan waa Fetto ñoo war a def seen bis boobu ñu koy defal at bu jot di ko sante suñu borom seen cant gi la 10 ñu ngi si woo ñëpp si kàttanu suñu borom di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex télé baa ngi noonu lu Yakhine TV doo leen abonné nag te partage liggéey bi di gën a yaatu wala social tamit ñu ngi wax ni weer bu jot ñu ngi dugg si armeer yi di jëflanteeg doomu aadama yi si weeru wàllu dund muy ceeb dëwlin ak la say tegu yëpp ñu koy def pour ñëpp jàpp si di si tàllal loxo ñëpp lu si waay def nag sa bopp nga ko defal ndax ku dem ñu dem ku demul ñu dem ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal tawfeex ñu àndandoo ñëpp dem si barke Cheikhul Khadim di ñaanal kilifa yi nekk si réew mi ak bitim réew ak kilifa yi yor réew mi tamit yàlla defal leen tawfeex ba ndax nee nañu képp koo xam ne muy njiitum réew wala xalif wala dara ñu lay jiite rek da nga koy ñaanal mu yàgg mu fi tan mën li ko fi tegee yàlla mottali ko waaw muy président bi fi nekk ni ko ñaanal tawfeex ndax nee nañu boo duggee si gaal da ngay ñaanal borom gaal gi mucc ndax bu muccee rek ñu nekk si gaal gi yëpp dinañ mucc kon nag ñu ngi leen di soññ tamit ngeen gën a am taxawaay si réew mi gën a ñaanal tamit ñu leen suñu borom teg muy jox réew mi waaye suñu borom nag yéen la jagleen ni yéen jiite réew mi kon nag yéen ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ngeen nekk si jàmm nekk benn yàlla defal leen li ngeen naal si réew mi si ñu ban yaakaaree leen ko teg leen fi yàlla mottali ko si seen i jëmm si barke Cheikhul Khadim ñëpp gis si seen bopp yàlla ngeen am jàmm defal leen tawfeex si barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf